Yeah.
Verdi di siar banget. Hunaka zero.
됐습니다. Dem ci touba. Kep koy dem Touba rek dem ci jam ñew ci jam waye rawti na taxi man yi ma ngi leen di ziar bu baaxa baaxa baax waye ma di nekk rek ma lay jox sa waccu waye أبلي في دنيا يا مغرايا النور وخلو والمزايا بعقي طلقة وبالزبي وعقي سعد النجيم أخنا بابا ما في أوتشي ونال أبي سيدنا خارم جيو تنسان في القرآن كل إبايد أمو ليكم ديام بابا يام بابا نسيو تيد أمو سيخ بامبا جر موفقة باخ كل إبايد أمو ليكم ديام بابا يام بابا نسيو تيد أمو Cheikh Bamba ngir mo fi qadiba da mo fi wala fo xamni yaram yam timo dañi fetule tant ngir bamba mo no may ko wa keur dam faati ci kula ndak mo da ko le no ngi may ni fari anafiq yaani di moy di way farno ngi wax lo xamni ya ram waxtu ko jaf jant warna jam ni yalla ni fu du dor ndaw du mer lo ma sama nar ya da jang bay walif o melo wurus mba te khalis mba bay xar nag ak gele la da bu di jox na ila du koy ne gande kelem fo amu gane lam si bu ñu ci pele kala ta la la du ray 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 mu fa la la jox na ko mero bamba wa har ba khiya ya khal na gay bir ba ñoon kaw nya ak ñoon suuf na na yalla ya far so fini ni bour ni len wor ni bambay wani kum so ko soppi ko ne len wor ni ba mukhtar afdal al bashar tarikh ba may june ak ñet jeme afka tan ya sim bi wor dañal ma dem lo tay ma dal yete kon nak fay ma ni nek rek ma la ci ba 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 fal ma koy ziar bax ciul ma la len dinum kle amal lu kan amul ko muy jaar la ni tengene la dam man ko xamul la jo ko xam xaw mawlayam ko do ba do yalla ne do do yam na lu ko dal bu ko xul flayam ko seigne mamba ndjay seigne musa gey la ne jamu top yalla top di ngalam seigne musa gey ni andal ci yoonu geet gi
Wadah,
borom bay baax mangala la la ya wa la la ya ka sintu rek tam sintu rek man ma bëgg ñen téw lu xasse la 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 way man nek rek ma lay ziar baaxa baaxa la lay jox seen waccu way wër di waja la di la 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 ya ka diam ka mag xeer ga la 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 la
صلاة وتسليم مع البيس سرمدا
على من بي مكتم الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قادني مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر Sentuwa rek yara am mam shayba no fal.